sunu mbokku téléspectateurs yi lecteurs yi ak auditeurs yi ñuy bàyyee xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant sunu borom bi tabaraka wa taala bu baax julli ci alayhi salatu wasalaam sant Serigne Touba mi tax ñu tal ko di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jamono ji ñu waxe yéen nii fii nuy àddoo ngeen di teewlu noo ngi fii ci Darou Salaam Bukki Barga ci ndigal li nga xam ne Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoulaat moo ko sant Serigne Moustapha Mbacké Mohamed sunu jëwrin Serigne Cheikh borom digal Fall ànd ak mbokki talibé yëpp nekk fii ci Darou Salaam Bukki Barga jamono ji nag ñu ngi door dugg li nga xam ne moo di liggéey bi fii ci Darou Salaam Bukki Barga xanaa kon dañuy àndandoo nag ak équipe technique bi noo àndal fii ci Darou Salaam Bukki Barga ngir àndandoo dundandoo li nga xam ne moo xew fii ci Darou Salaam Bukki Barga mbokki taalibe yi nag am nañu détermination àndandoo na noonu ñoom ñëpp daal di songandoo li nga xam ne moo di ngóob mi nga xam ne Serigne Moustapha Mohamed dina ko waa Darou Khoudoss kon ñu àndandoo dund li nga xam ne moo xew fii ci Darou Salaam Bukki Barga. jërëjëf mbokk yi ñoo ngi ak Serigne Djily Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall sëñ Djily ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw kay yal na yàlla nangul ziar di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf ci Serigne Touba jarul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina di santaat yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu may ñu ñëwaat ci barab bu sell bu màgg bii ànd feek sunu sëriñ sunu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëriñ Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ko ñaanal suñu borom yàlla ko fi lool nag te may ko ak wér ci barke sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. fii nag moom la ñuy wax Xelkom daaray Daaru Khoudoss numéro 6 waa kër Serigne Cheikh Ndigal nekk numéro 6 ñu koy wax Darou Salaam Bukki Barga di tool yi Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad liggéey bi ñu nekk ci ngóob muy dagg dugub mu jox ko Cheikh Moustapha moom Serigne Mbacké Mohamed mu jox ko waa Darou Khoudoss ñëpp njiital seex yi taalibe yi ñëpp rek ñu ñëw fi nag fas yéene koo defal sëriñ bi fii nag suuf su barkeel la damay faral di wax naan fii moom xam nga ko xamul waaye si seen ndigal xam na ko ndax fi la amee gaynde Xelkom suuf si ñu nekk tey fi la amee turu gaynde Xelkom damay faral di wax ni nag fii moom lu ci waay bëgg yaana boo ko fasee da nga ko am man am naa si yaqin ndaxte léeg-léeg moo fi ñëwee fas ci dara waaye fi may farapitoo nag mooy damay faral di wax ni ñun Baye Fall amuñu dara loolu liggéeyal Serigne Touba. dëgg la bu suñu Serigne wootee la am solo mooy ñu fexee ñëw fexe la indaale suñuy ñaq ndaxte fii kat xam ngeen ni ku fiy ñëw naan dana la war xéewul dana la war waaye li am solo ñu si bëri nag li gën a yéeme mooy jumtukaayu liggéey bi ñu war a liggéeyee moom dañ koy fàtte indaale ay loxoy kese la ñuy yor te loolu day mel ni jugee àll la te damay wax ni jugee àll jugee xel da koy gën. yaakaar naa jar day aaji sax bu ñëwee fii boo ñëwee boo gisee ni fii kat yoruma ngóobaan nga bind ngóobaan Xelkom ngóobaan boo léegi nga fexe wut fukki ngóobaan indaale
ndox nga fexe wut ñetti sachet bind rek loo xam ne daal jumtukaay la tam leen xool nga sa bët manqué na fi da nga war a fexe nga bind big ak fooy man de noonu laay def damay bind big ak fooy naan bu ëllëgee moom doonte mburu sax wala beñe dama koy indaale nga xam nag murid yi liggéey pour liggéey bi sëriñ bi dox waruñoo xiif waruñoo mar ndaxte gis nañ sëriñ bi ni muy sonnee muy sëriñ Cheikh Ndigal jàpp naan oto yëpp yu si bëri moo ko fay sol leen gasoil kon ñun nag am na lu ñu war a jéem li ñuy war a jéem nag mooy lu ñu mën rek ndaxte yaa nag mënuma dara moom amul nit ku ne am na loolu yàlla mën loo nag bu dee sasam ndox sax nga indaale ko donte juróomi nit naan si wala fukki nit baax na bu dee ñaari paak nga jënd ko daa bokk ci ndax suñu seen day wax ni dompat sot la bokk dompat ci sot la bokk ndax bu ñu waxee gis ay sëriñ ay rakkam lu si mel ni ay sëñ Mbàkke Ngunda sëñ Cheikh Mbàkke bu ñu limee dañuy juum ñëpp rek nañuy def taal seen i oto wutaal yeneen oto teg seen i xéewal ñun taalibe yi nag war nañoo am lu ñu jéem nag waaw moo xam ba ci basang moo xam ba ci loolu ñu naan mer gàddu lu mu ci mën a doon rek waaw da ciy am solo waaye ci pas-pas nag xam nga loo gis rek pas-pas moo koy jiitu boo nee ab Baay Faal la yow war nga di déglu ndigalu sëñ bi maa ngi woote bii maa ngi ko asan rek bëri ñoo xam yaa ngi woote ñu bëri ñoo xam dañ naan yëguñu ko te jàpp naa loolu nag dalum xel mënu koo passé fii média toll téléphone toll fa sa yitte sëriñ yaanaa waroo xëy suba ba ngoon yaanaa waroo xam programme sëñ bi si lan ne loolu lu ko gën a wóor di am la dafa daal si Baay Faal ndax Baay Faal jëf rek la am ñun ginnaaw julli wóoruñu leen am mooy sëñ bi woote ñu ñëw mun laaj ñu joxe te jëm yàlla tax ndax fii ne nii bëri ñu naan man de sëñ bi nangam jamono ju metti da ngay gis ndaw yoo xam ni amuñu paas waaye la ñuy def mooy ñëw ba si kër sëñ bi rek yéeg si oto yi ñëw kon mag ma nga xam ni nag amoo paas fexeel ba sa ñàkk ñëw si liggéey ba da ci am solo waaye bàyyi li ko dal wóorul ci Baay Faal ndax faa man otee kitaaba bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira wa yanqalib ilaa masuura faa man saxulat mawaaziinuhu fa huwa fi raadiya maanaam jëf moom lu waa jëf yaa ko moom waaye rawatina ab Baay Faal nag Baay Faal daa war a ñemee jëf waaw ndaxte bu ñu xoolee suñu waajur wi di sëñ Cheikh Ndigal ñoom sëñ Mbàkke Ngunda ban dalee liggéey yàgg na lool moo noo toog ne am na lu liggéeyal de waaye dañoo xam ne lu baax du doy kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan war noo fas yéene fonk liggéey nag di jaay suñu bakkan bii ngir jëmmi yàlla si yoonu yàlla ndax léeg-léeg nga teg sa bakkan foo xam ne fu naqar yàlla rek lay doon te bis yu mel nii ëpp nay moytandiku ëpp nay di bañ a ñëw bëri na ndaw yoo xamante si nag da ngay gis ni ay Baay Faal lan waaye bu suñ bootee duñ ñëw loolu dafa garaaw dafa doon lu yéemee te ndaw nag dafa war a ñemee liggéey ndax ñun ñii de damay faral di wax maa ngi koy suba rek suñ bàyyi de yóbbu gi mu ñu yóbbuwoon si daara ji ñu tërbiya saa yu xëyee dañ koy man de saa yu ma xëyee dama koy gën a ñaanal te xam ni ndax loolu sunu ndaxte Sëñ Tuubaa dañu woon yaa ayyuha sibiyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil hulumi fastaxilu bil hifsi wa tila wajtajibu majalis saxaawa wala simo man laa yasaalu abida istiraha waxtal kibari wa man tadaraka allasi xat fata min allaxa wa xamara bi tawbati an nasuhi maanaam ak ndaw moom na nangoo fonk ay waajuram dégg seen digal di bàyyi seen i tere maanaam fu ne ko acco rek mu fas yéene nekk foofu daara neexul de waaye ñun de rëccu ga ñu suñu Cheikh Ndigal yóbbu woon ndax bis bu set da nga gis lu nit di mer loo xam ne jarul mer gis lekk goo xam ne mën nga koo li dëkkaanaan lekk gi yow du doon dara ndaxte man mii di wax yow de barki Cheikh Rafal faaka cox def naa ko lekk ko cox bii ñuy jox ginaar yi faaka naa ko lekk ko man lu ma mënta lekk fi dañu amul waaw jataay bu mën a toog tamit amul man damay wax ni moom jataay murit ndax ku xool suñu Cheikh Ndigal melokaan bi mu mel mooy oyof bëggewul siisu rëyul kooku doy war naa doy sëkk royukaay kon loolu mission la boo xam ne ñun ni gars yi jàpp ni bu ne doomi Cissé nga jàpp ab pouvoir la déedéet da ngaa war a tiit lay tiitee mooy man nu may def ba ku ma gis rek ñu ni Cissé Ndigal yi waajuram ñu ni moom de tuwaar fakal la waaye cim moom dañuy xam ni yaa normal waaye Cissé Ndigal kenn mënu koo jàpp kon ñu ngi ñaanal yéen tam yi nga xam ni yéen a yaatal ndax kuy yaatal ku ne rek ci mbirum suñu borom la ndax damay faral ni filmé yii ngeen di filmé suñu borom bi gën a garaaw fop lu waaye filmé rek da nga ko filmé waat te filmé nag dafa raw ci liyam ci li mbirum suñu borom kon ñu ngi ñaan suñu borom taawu leen te talagal leen te aar leen ba fi ngeen bëgg a àgg fépp nag ñu àgg fa te ñuy wax ni di sàkku rek ndax barab yu mel ni ëpp nay ñëw di liggéey te doo fas li nga bëgg man de laataa may dagg dugub li may njëkk a ñaan mooy sëñ Cheikh Ndigal yàgg fi waaye Baay Faal li nga xam ne saa yu sëñ boote ñu ñëw yàlla bu ñu ñàkki xéewal oto ak daamar lu waaye di yittewoo daal nga xam ne bu ko sëñ yittewoo ñu am ko yàlla nañ ko am ñaanal sama bopp nag ñaanal samay njaboot ñaanal samay waajur ñu yàgg fi te wér barab bi daal ñoo ngi ñaan képp koo xam ne da nga fee ñëw li nga ci bëgg yàlla na nga ko am waaye buñ fi dee ñëwaati ëllëg kenn ko ne yàlla nga am matuwaay boo xam ne da nga fiy jëf ba yëg ni sa bopp ni jëf nga ci barkeb sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall ndax sëñ Sidi mii ñu koy liggéeyal nag fee ni tool bi lu ci bëri mën naa di dugg këram da ko joxaat waa kër sëñ Tuubaa yi rek kon ñun la bëgg dimbali
ñun jaam ñaq gin fiy ñaq tëdd bi ñuy tëdd ci loolu dafa doon lu yéeme waaw faa ma ootee wax na leen ko ne jëf moom yàlla moom du xewul benn jëf waaye dafa jëfal dafa rawatina jëfal nit ci yàlla yi nag kon yàlla ñu yàlla dimbali te defal ñu jaam defal mbir yëpp saa ak batte wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Fall Yaram ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu fekk la fii ci Xelcom Daaru Salaam Bukki Barga jamono ji leen liggéey bi fan la toll liggéey bi sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax gën a góorgóorlu rek day soog a tàmbali li ñu wax naan tàmbali egg na waaye eggale moo jafe ñun góorgóorlu rek fas yéene balaa ngoon daal ñu fexe ba jébbale liggéey bi rek comme nañ ko daan defee rek ci lépp nag ci mbooloo mi rek ndax mosuñu fee fa naan daanaka buñ mosaa xëy ba ngoon daal danaan da jébbale liggéey bi te ren ji liggéey bi ni ma gisee tool yi dafa xaw a dugub ji dafa xaw a ragal ñemewul ni mu war a ñemee ñu pësté bu daal ca laxasaayu rek sant yàlla bu baax xam ne li moom mooy suñu njëriñ rek liggéeyal sëñ bi rek mooy suñu njëriñ waaw message bi ba jëm ci taalibe yi ngir soññi leen waaw comme noonu rek soññ suñu bopp soññ ñëpp rek xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek moo am suñu njëriñ sëñ bi ñu foo ma si seen digal yàlla na fi yàgg ci wér waaw moom it ko fi woo yàlla na fi yàgg ci wér ba ca sëñ Muntaxa sëñ am di moo demee nag ñëpp daal suñu borom defal ñu ak ñi tëdd suñu wàjjo yi tëdd ci suuf ak ñi wér di ci mënuñoo ñëw ak ñëpp daal ñu ngi leen di fasaale yàlla na suñu borom faj suñu aajo saafara ñu wéral ñu guddal suñu fan yokk suñu posté ba nu gën a liggéey sëñ bi waaw mbooloo mi moom tubaarkàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ndax jamono ji neexul waaye fu nekk waaye jógee nga fa ñëw jaay boo dee jaay loo mën a def ba ñëw di ñëw nga ñu gën a góorgóorlu rek engagé waat nag fi ne nii bu baax a baax ndax balaa midi daal ñu fas yéene moom am nguub bañ fee amati loolu daal moom laay gis waaw suuf si daa mel du ngeen fi gande man ne suuf si daa mel du ngeen fi gante déedéet waaw moo tax boo dégg ñaan seen génnee xel ko mooy engagement bi rek dañuy dem ba tuuti des yi rek nga xam ne buñ ko fa bàyyee man jeefe naan moom engagé ñu far ko eggale benn yoon loolu mooy tax engagement rek koo gis mu raw ci dëgg rek engagement mooy tax mu def ko waaw baax na jërëjëf ñaal télé bi yëpp nag wér ci am ci wërsëg jox ko yéen seen télé yi yokku lépp xéwale rek seen rajo yëpp yokku télé yi yokku ndaxte lu baax rek ci ngeen di dox ci sa li sëñ bi bëgg a wax léegi lépp day yomb lépp nag mbiru yàlla la rek ci ramaan bi lay ñëw rek jërëjëf. Barakallah Fall Yaram jërëjëf.